mbokk yi xarit yi salaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo dañuy am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. tey nag mbokk yi xarit yi ci li ñuy fas yéene waxtaanee seen émission taxaw seetlu actualité la ndaxte tey bu ñu xoolee situation Sénégal ni mu demee nekk na loo xamante ni lu doy waar li nga xamante ni gis nañ ko fi muy répété wu mu nekk loo xamante ni nit ñi koy gis wala ñu koy dégg sax da leen di jaaxal. bokk na si li ñuy njëkk a waxtaanee tey mooy dañoo seetlu ne tey Sénégal nit ñi xaru yi dafa commencé bëri lool yàgg na sax. ana lan moo waral loolu ban tolluwaay la nit war a toll ba war a tax mu xaru. ci beneen bi ñuy waxtaanee nag mooy situation politique bi nga xamante ni actuellement ni gis nañ ni dëkk bi li nga xamante ni moom moo fi xew mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. est-ce que tey ñun ñi nga xamante ni tey ñun ñooy sénégalais yi nga xamante ni bokkuñ ci benn parti est-ce que dañoo war a toog rek seetaan politiciens yi nar a jaxase Sénégal est-ce que dañoo war a toog seetaan loolu bokk na ci li nga xamante ni moom également aussi tamit dinañ ko waxtaane waaye bu ñu ñëwee rek ci li ñuy fas yéene waxtaane ci première partie mbokk yi xarit yi mooy tey gis nañ ni Sénégal xaru yi dafa commencé di répété wu mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. aka nan la nit fan la nit war a mën a toll ci àdduna ba mu jaral ko mu xaru wala nit fan la ko war a nit fan la ko ay jafe-jafe war a mën a toll ci àdduna ba mu xaru ba reyaale njabootam mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. bu ñu delloo ginnaaw tuuti ñu dellu ci histoire ñu ñëpp xam nañ ni tey ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo tax tey Sénégal stable wala boog ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo tax sax su ma ñëwee tey sax ba ci diine ñoom ñoo tax tey diine stable ba nit ku nekk am fitu taxaw fi ngay taxaw nga julli wala nit ku nekk am sañ-sañu taxaw wax lu la neex c'est parce que am na ñu ko xeex. est-ce que tey ñi ko xeex ñooñu ak jafe-jafe yi ñu amoon ñoom ak ni mu méttee woon bu fekkoon tey jafe-jafe yooyu ñu amoon tey dafa metti rek ñu daw wala rek dafa metti rek ñu xaru kon yaa naa ñun duñu toog fii di wax. man jàpp naa ni képp koo xamante ni doomu aadama ak jafe-jafe boo mën a am ci kaw suuf fexeel nga partagé ko ndaxte yaakaar naa dëgg la sax du lépp la ñu war a mën a partagé mais nit ku nekk ak jafe-jafe boo mën a am ci kaw suuf war nga delloo sa xel si yàlla xam ni yàlla mooy teg nit ay jafe-jafe boo ko gëmee nga nangu ko rek mu teggil la ko. waaye li gën a doy waar tey bu ñu xoolee ci Sénégal gis nañ li xew ki nga xamante ni tey ak lettre bi mu bind li ñu ci wax yëpp nga rey xaru ba pare reyaale say doom mais est-ce que xale yooyu nga rey tey ñoom nekkuñu victime ndaxte tey xale yi ñoom tàgguwuñu wala boog ñoom bi ñuy ñëw ci àdduna du ñoom ñoo def an seen bopp. xam nga yàlla moo dogal ne ñoom dañoo waroon ñëw ci yéen ñaar ñooñu lañu waroon jaar kon est-ce que tey xale yooyu tey duñu ay victime ba tax tey ñu ñàkk seen bakkan mu nekk loo xamante ni képp koo gis wala képp koo xamante ni parent nga rek ñaawlu nga ko. waaye li ñuy waxaat rek beneen bis topp mooy li ñuy waxaat ci loolu mooy nit ñi nañ delloowaat seen xel ci yàlla xam ni àdduna yàggul ndaxte maam Abdou Aziz radiyallahu taala anhu daan na ko wax àdduna yàggul ba tax na lépp loo fiy def rek na nekk loo xamante ni ëllëg histoire bu ko nettalee rek ku ko dégg da nga xam ni kat kii bi mu nekkee di dund ci àdduna nekkoon na koo xamante ni amaloon nañ njariñ askan wi nekkoon na koo xamante ni référence la mais nekkoon na également ki nga xamante ni tey nit ñi dañuy jàng ci moom. mais li ñu gis tey Sénégal boo amee problème rek xaru wala boo amee jafe-jafe ak nit rek nga xaru man jàpp naa ne loolu du solution. na delluwaat suñu xel ci yàlla xam ne tey àdduna bi jeex na ba pare gisuñu fi nit lan la war a mën a am wala lan nga war a mën a mel wala jafe-jafe yan jafe-jafe nga war a mën a am ci kaw suuf ba mu jaral na ngay xaru wala ngay rey ñoo xamante ni tey ay innocent lañ ñoo xamante ni tey amaana yàlla bindoon na seen jël loo xamante ni tey mënoon nañ amal njariñ askan bi. kon loolu li ñuy ñaan rek mooy ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mais ban rôle aussi tamit la ci état am ndaxte tey dëggal état mënul surveiller ñëpp mais état rôle am mooy mu jéem a fexe teg nit ñi ci yoon bi nga xamante ni tey képp ku ci jaar comprendre nga di nga mën a jaar ci yoon bu baax bi. mais li ñu gis tey comme ni ñu ko waxee suñu état tey yi ñi tey jàpp na ñëpp li ñëpp jàpp rek wala li ñëpp gis mooy état la ñi nga xamante ni tey bu ñu xoolee lu dul seen intérêt bopp bu ñu xoolee moom moo leen fi bàyyi. ndaxte bu njëkk ba dañ daan man maa ngi rappelé bu njëkk ba tey bu ñu daan wax état nga gis benn ministre wala benn député xam nga wala président de la République boo ko gisee yow non respect bi ñu koy jox ak ni nga koy fonk ak ni nga koy nawee day nekk loo xam ne lu extraordinaire lay nekk.
mais malheureusement nag léegi li ñu gis Sénégal dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. ba tax na li ñuy wax rek mooy nit ñi nañ ci jàng delluwaat suñu xel ci yàlla xam ni yàlla rek moo fi ne te ñëpp dañuy dem tamit bàyyi ko fi te moom rek moo fi des. kon nit ñi ñu bàyyiwaat xel suñu xel bàyyiwaat xel bu baax a baax ci àdduna bi nga xamante ni jeex na ba pare ñun jàpp nañ ni dara jaru fi ngay xaru wala dara jaru fi ngay def lu bon ba ëllëg tey ñëpp xam nañ ni xaru li nga xamante ni moom la ci borom bi wax. ndaxte jaruma ci egg mais ñëpp xam nañ ni tey ci diineel islam xaru dafa xaraam ak jafe-jafe bu la suñu borom mën a teg muñ ko nga delloo sa xel suñu borom xam ni yàlla mooy tegee natt te bu la yàlla tegee natt boo ko nangoo ba pare nga sant ko ci rek yàlla mën na la ci génnee. mbokk yi waaye bu ñu ñëwee nag si li nga xamante ne moom mooy ci deuxième partie bi muy tey li nga xamante ni moom moo xew Sénégal muy situation politique Sénégal mu nekk loo xamante ni lu doyo day waar la. ndaxte tey bu ñu waxee dëgg Sénégal pays de la teranga bi ñu doon wax Sénégal pays bi nga xamante ne dañ doon wax bokk na ci pays yi gën a stable du Sénégal boobu lañu gis tey. Sénégal bokk na ci pays yi nga xamante ni tey injustice daf fi bëri. Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ni tey waxante yu ñaaw daf fi bëri lool. ndaw ñi respecté tuñu mag ñi yërëmatuñu gone yi. ana lan moo war a andi loolu benn ci li nga xamante ne sax mooy support yi nga xamante ne tey moom fa la ñuy waxee tey muy ay plateformes yi nga xamante ne tey ñu ngi koy tuddee surtout sax réseaux sociaux. tey réseaux sociaux nekk na li nga xamante ne tey ñun dañoo jàpp ne tey nit ñi dañ ci waroon jàll ay messages yi nga xamante ne tey képp ku ko seetaan wala képp ku déglu rek di nga ci jëlee njëriñ mais gis nañ tey réseaux sociaux nekk na li nga xamante ne tey ay support la yoo xamante ne ñoom politiciens yi fa la ñuy jaaree du waxante wax yu ñaaw ba nga xamante ne tey jeunesse bi. wax ñu ñaaw yooyu ñuy gis tey dafay dem ba ñoom dañ ko jàppee benn arme bi nga xamante ni tey moom la ñuy xeexee te politique waru woon demee noonu parce que tey bu ñu nee politique c'est juste pour gérer les affaires de la cité loolu la woon moo taxoon jug politique. mais tey bu demee bu politique nit ñi dañ ciy dugg pour enrichir xam nga problème am na te bu ñu waxee tey dëgg rek te yàlla tax Sénégal dafa metti xëy na nag boo taxawee nga wax. ñu si bëri ñi nga xamante ni dañuy jéem a jaxase xelu Sénégalais yi boo ko waxee rek ñu dëkkal na la kii dafa am fu mu bokk mais ñii seetaan xam nañ ni ñun bokkuñu fenn mais dëgg nag dañ koy wax Sénégal dafa metti bala nga doon xam Sénégal dafa metti mooy nga yeewu fajar gis suñu yaay yi yor seen paan yi di kënëng-kënëng ci car rapide yi di wuti jën ñii di wuti dugg mu nekk loo xamante ne lu yéeme na lu doy waar ñi siy nekk nag boo waxee Sénégal dëkk la boo xamante ne boo waxee dëgg ñi koy weddi ñëpp c'est parce que ñoom ñi ngi toog ci ay millions wala ci ay milliards en général boo waxee dëgg ñi siy weddi ñu si bëri mooy ñi nga xamante ni tey politique lañ def métier am ci ay millions am ci ay milliards boo nee dëkk bi dafa métti ñoom ñu jël dëgg googu dëgg seen tànk te yàlla xam na ni ñoom seen bopp xam nañ ni dëkk bi dafa métti. li ñuy ñaan nag mooy politiciens yi ñu gëstu askan wi li ñuy ñaan politiciens yi mooy ñu respecté askan wi. parce que nit ki bu la falee te bi mu lay fal yow yaa demoon di ko jaamu naan ko sarax ma nga votel ma kooku respect bi nga ko war a mën a jox mooy nga fexe ay difficulté am nga fexe taxaw ci. mais fal askan ba pare askan fal la ba pare nga tourné waat du noot askan boobu loolu problème la. beneen bis topp mooy politiciens yi seen biir li xew xam nañ ko parce que tey Sénégalais yi doxuñu dañuy gis tey politiciens yu bëri dañuy taxaw ci plateau télévision yi di saagante di waxante lu ne. te bu ñu génnee ñoom ñooy ànd dem reeri jéem a jaxase xelu askan bi boobaa ñii dañ naan ñii ñan lañ yàpp est-ce que ñii respecté nañ est-ce que ñii jar na ñu leen di jox sax ñuy si ñuy jiite sax quartier bay jiite réew wala bay jiite sax li nga xamante ne wala bay nekk sax fi nga xamante ne mooy assemblée. li ñuy wax rek mooy politiciens yi encore une fois jëm nañ ngeen respecté Sénégal yi tey élection mi ngi ñëw da ngay dugg tey ci quartier gis maire boo xamante ni tey. boo ko doon woo téléphone du la jël boo ko waxoon rendez-vous du la nangoo jël tey nga gis ko mu génn ci mbedd di fubal ak xale yi wala tey nga gis mu jël numéro di ko jox n'importe qui mu ko jël parce que rek pour jéem a nax sénégalais yi pour ñu voter ko moo tax gis nga li ñuy wax nag mooy sénégalais yeewu leen bu leen dof parce que politiciens yi ñoom seen bopp dañoo jàppe ni sénégalais dañoo dof fekk ñoom ñoo dof ñoom ñoo wérul ndaxte tey bu fekkee yow tey li nga yor askan bi moo la ko jox te boo ko soxlaa delluwaat si askan bi te bu ñu la falee bëgg la gis mu doon problème kon problème am na foofu li ñu ñaan rek mooy sénégalais nañ yeewu xam bu baax ñi nga xamante ne ñoom la ñuy fal xam bu baax ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jiital ndaxte njiit li ñu gën a soxla ci moom mooy nga yor jikko ju rafet
njiit lu ñu soxla ci moom mooy nga nekk koo xamante ni tey même sax sa askan bu amee problème même boo ko mënul régler sax nga ñëw taxaw ñu xam ne kat yow mi mënoo mais gis nañ la. mais da ngay gis tey benn maire boo xamante ni wala benn ministre boo xamante ni wala benn député boo xamante ni tey problème la ci Sénégal député bu taxaw ne man député président de la République la catastrophe gënul nekk loolu askan wi fal la teg la tey assemblée ne la tey jafe-jafe askan wi wax leen ko assemblée ba nga xamante ni dinañ ko mën a résoudre yow nga taxaw ne député diw laa diw boobu lu mu wax loolu rek laay def yow xooloo baax na xooloo baax yow l'essentiel na nekk yow l'essentiel na nekk intérêt diw boobu rek ana ngor ana gàcce ana kersa te Assane Ndiaye da doon wax ju am solo dégg naa ci benn waaye mu naan yaay bàyyi woo ñu fi xas nit ku nekk woon nga sóor loolu ñu teg la assemblée wala ñu def la ministre wala nga nekk président de la République wala nga nekk maire lépp looy def lu ñaaw la nga yaakaar ëllëg histoire du ko bind ne yow yaa fi defal nangam lu ñaaw lii mais dañ koy wax te Sénégal dëkk la boo xamante ni da nga fiy def lu bon nga dee gën gis ay nit yoo xamante boo dee nga gis ay nit yoo xamante ni dañ leen naan la ku baax loon ko loolu yëfu naafeq la buñ leen dénkee alalu réew mi da ngeen koy sàmm da ngeen koy fonk respecté leen Sénégalais yi mais mun ñu nangu tey Sénégal mooy dëkk bi nga xamante ni nit dafay nekk di def lu bon di def lu bon ba xëy dee ñëpp bëgg a taxaw ne baax na mais loolu yëfu naafeq la amul fenn naan respecté Sénégalais yi li may wax nag jeunes yi laa koy wax encore une fois te message bi may wax surtout nag jeune banlieue bi ñun banlieue tey ñun lañ jàppee ay morceau fombukaay désolé ngeen jégal ma ci kàddu bi mais ñun jeune banlieue tey ñun lañ jàppee ay morceau fombukaay bu ñu nee mobilisation banlieue la ñuy wax fu ñu nee élection seen cible yëpp banlieue la ba pare politiciens seen bopp respecté wuñu ñun banlieue genre ñu respecté wuñu tey dugal biir Dakar nga dugg biir banlieue nga xool différence bi fa am différence bu yaatoo yaatu la bañ nañ ba tey sax projet yi génn yëpp projet yi génn yëpp boo xoolee tuuti lañ ciy dugal banlieue tey suñu papa ak suñu maam yi nga xamante ni sax ñu si bëri bañ dee yàgg na buñ dekk woon ñëw tey ku si nekk sa kër ngay jubali directement parce que da ngay xam ni changement bi ñuy wax dara amu fi xam nga àdduna nag doo wax dara baaxul mënul nekk doo wax dara baaxul parce que soo nee dara baaxul rek bu yàggee ñun duñ waxuñu dara baaxul mais Sénégal ni mu waroon doxee ñëpp xam nañ ni doxewul noonu kon encore une fois politiciens yi bu leen teg Sénégalais ay dof li may wax mooy jeunes yi xool leen bu baax ñi ngeen di votel ay 2000 francs wak ay 10 000 francs wak ay 5000 francs bu mu tax ngeen tay la seen avenir bu leen ko nangu bu leen ko nit jaral Sénégal pour mu dox ñun jeunes yi surtout ñun jeunes yi nañ ci taxaw pour mu mën a dox mais bu ñu nangu benn politicien yi ñëw di ñu jéem a gëm loolu loo xamante ni amul te bu ñu xoolee la majeure partie des Sénégalais surtout sax jeunes yi ñu si bëri dañoo jàng amuñu liggéey ana projet yi ñu fi wax ana projet yi ñuy wax yëpp boobu ba léegi naan jeunes yi te yàlla xam ni tey boo duggee ci quartier boo dugg jeunes yi da nga leen di fekk foofu ñu teg seen ataaya toog di naan koo ci wax diplômé la mais boobu ba léegi mun ñu liggéey suñu yaay yi ñun yërëm nañ bëgg nañ liggéey pour jàppale leen mais lan ngay liggéey Sénégal boo xëy naa la jeunes yee nangul liggéey jeunes yëpp bëgg liggéey parce que liggéey mënul weesu nga jàng ba am say diplôme war a liggéey gisoo looy liggéey ñu ne jeunes yi góorgóorlu jeunes yaa ngi góorgóorlu ñu ngi liggéey encore une fois li ma leen di wax rek may ñaan xel yi may ñaan jeunes yi mooy surtout nag leneen nañ koy éviter mooy violence parce que violence defarul réew loolu moom rek laa leen di ñaan violence defarul réew ñu ngi koy tabaxee ci jàmm ndaxte tey bu fi jàmm amul rek ñu yàq lépp rek soo met dañuy référaat lépp li nga xamante ne jotoon nañ ko fi def kon daal bokk yee xarit yi tey loolu la leen indiloon tey seen émission taxaw seetlu ñu leen ñuy jaajëfal en tout cas ñu leen jox dég daye suba incha allah ak beneen thème